macha allah dama sonn billaay si xew laa jóge dama sonn mënuma boole sonn ak sama xol bi ni muy def nii ak wax ju bari da ngay wax wala nga vocal ma lool vocal ma wax ji non vocal ma li ma la xam naa ko vocal ma man nga bind ma ko pat mais au message xanaa di nga ma may sa ma buy ma sa bind moo gën a gaaw sa wax gis nga yàlla bu la may tanaaw bind da ngay jël bind boobu nga def mais bu dee munoo wax bind ma ko pat mais wala Skype wala imo c'est que xam nga la damay fàtt nag xam nga la munoo wax di ralenti ba pare sama wax dafa gaaw yow boo doon présenté match de football du àgg. la bégayeuse sama jigéen la sama xarit tey moom laay jiir borom ndox borom dër bi daa dër ba yàqu la bégayeuse borom bégayeuse prod nga xam ne présentatrice la mais aussi animatrice la kii dëgër fit de billahi bari mu li mënoo nga ma ko fokaar loo bëgg a xam lan la kii li ngay def ni métier la mais danga ko bëgg parce que dara moom boo ko bëggee même bu lay gaañ sax doo ko santi danga ko bëgg waaw danga ko bëgg passion la